asalaamaaleykum yéen ñiy suivre chaîne bi di Albachir TV maa ngi leen di nuyu da leen ziyaare ba di leen dalal jàmm ci chaîne bi. lu doy waar moo nekk di xew ay audio yu fuité génn muy baat boo xamante ni dafa nduróog baatu Cheikh Bara Ndiaye mu def ay audio di ci wax liñ ca mën a ràññee ca wax ja moom ca biir wax ja mu ngay dëggal ni Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr ndax ca nam ko waxee mooy Ousmane Sonko du génn ci heure couvre-feu di ànd moom kase di dem naan day faju ji loolu yënuwul maanaa moo ngi koy wax ci audio ya waaye tamit lu ci mën a xew rek kon nag nañ ci def nànk te xam ni léegi gars yi dañoo garaaw lool mën nañoo moo tax du ne te itam Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne moo daan tegu ci télé bi di waaraate di wax naan Ousmane Sonko du fa nanga moo génn def ay audio wasabam yu circulé mu ciy dëggal loolu kon dina doon mbir mu garaaw li mu tax am rek nañ def nànk te xam ni gars yi garaaw nañ kon nag li fu mën a am rek di ngeen ko am fii ci Albachir TV te itam di wax ne moom mbir la mu garaaw lool kon nag ñi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi la partage vidéo bi.